xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Ousmane Sonko en tant que président wu parti bii di Pastef ci lancement wu conseil national bu parti bii di Pastef ba mu daan amal yëkkati woon na ay kàddu daal di koy jëmale si lu ko daal di métti ci doxalinu réewu Sénégal actuellement. président Ousmane Sonko doye dalal na woon kilifteefu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati woon na ay ŋàññ daal di koy jëmale ci doxinu justice su réewu Sénégal yëkkati woon na ay kàddu daal di koy jëmale ci clan yi nga xam ne moom lañ commencé di nemmeeku ci biir parti bii di Pastef waaye tamit yëkkati woon na ay kàddu daal di koy jëmale ci presse bu tëddeewut jaaxaanaay bu daal di nekk ci réewu Sénégal. c'est li ni mel si lu jëm ci kilifteefu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kii di Ousmane Sonko en tant que chef de parti bii di Pastef xamaloon na Sénégalais yi que ne moom Ousmane Sonko yàlla daal dinay def mu daal di nekk premier ministre nekk président wu parti bii di Pastef ba noppi daal di am njaboot waaye bés bu yàlla sàkk day am ñuy génn di ko këttal ay saaga ndey ci réew mi di Sénégal ñëpp di ko dégg. mais si li ni mel nag daa dem ba ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di ko koy xibaar ba noppi daal di koy xamal que ne bu ko neexee ci saa si mu daal di koy dakkal. nee nag li ni mel lu sabab ba tey dakkul ci réewu Sénégal moom mooy laaj bi ñu war a daal di samp. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye xaritam la waaye tamit rakkam la. ne li ni mel moom moo sabab mu koy laayi biir daal di koy xamal que ne am na ñu daal di nekk ci noppam yi di ko wax que ne moom moo yaru moom moo dal moom moo tey waaye moom Ousmane Sonko akub nitu fitna la ki nga xam ne moom mooy taal daaya gi la ci réew mi di Sénégal. ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu mu daal di fàtte que ne ŋàññ yi ñuy jël di ko teg moom ci wàllu boppam ci ndoddam taxawaay boobee la amoon démb te li ni mel moom moo sabab parti bii di Pastef daal di jël pouvoir bi ci réew mi di Sénégal. ne tamit moo ngi dénk son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye que ne ci réewu Sénégal dafa daal di yàgg am ay clan si yi nga xam ne bis bu ñu la tabee daal di lay def président de la république ñooñee dañuy daal di ñëw jege la ba daal di fexe yaag sa base politique ngeen daal di séparer wu définitivement bu ko defee ñoom ñu soog a daal di mën a dugal seen intérêt. donc ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye na daal di bàyyi xel bu baax a baax kàddu yooyee mu daal di yëkkati daal di ko koy dénk. waaye tamit kii di président Ousmane Sonko daal di wéyal ne am na ba tey élément wu système bi ñi nga xam ne ñoom ñooy lobby yu mag yi ci réewu Sénégal te seen gént moom mooy mu daal di démissionner ci poste premier ministre bi nga xam ne dañ ko daal di tabb ci réew mi di Sénégal. ne ñooñee nañ daal di xam que ne du leen daal di mësa may bànneexu daal di amal démission boobee ñuy daal di gént. ne lu leer ba am moom mooy que ne bu bàyyeekoo ci poste premier ministre am bi ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy jël ndogal daal di tekk ndombal tànk bu mu fa daal di takk. bu ko defee mu daal di dellu biir assemblée nationale. waaye tamit président Ousmane Sonko daal di wéyal ne gis na ay anciens dignitaires yu bokkoon ci régime président Macky Sall ñu jàpp leen daal di leen di tëj ci kaso bi ci ay coowalu 50 millions yu ñu détourné woon ci fonds Covid 19 bi. te ne ci waxtu boobee am na ñoo xam ne ay milliards yu dul jeex lañ jëloon daal di koy détourné ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ci boppu réew mi. nee nag lu muy laajte moom mooy lan moo sabab ñooñee ba tey ñu daal di leen di bàyyi ñu daal di nekk nit ñu libre. mais ginnaaw ñooñee tamit am na ñoo xam ne ñoom ñoo daan boom sénégalais yi te ñooñee ba tey kenn identifié wu leen ba dampi daal di leen di jàpp daal di leen di tëj ci kaso bi. mais am na ñu doon torturer nit ñi am ñoo xam ne ay rapport ñoo leen épinglé mu daal di leer naññ ne ba tey ñooñee ñoo ngi leen di bàyyi ñuy doxi seen soxla. ne si li ni mel nag àddu woon na si ñu bëgg koo gëmloo ko ne dañoo oote akub dialogue national boo jàppee ñu ci war a dem day nuru leneen. ne lu leer ba am moom mooy que ne daa am ay magistrats yoo xam ne ñoom ñoo fi doon exécuter Macky Sall ay commande politique te ne magistrats yooyee ñoo continuer di nekk ci administration bi ba tey ci réewu Sénégal. nee nag léegi dañoo am fit parce que ne bu génnee daal di wax rek dañuy génn daal di koy tontu te ne li ni mel lu muy firnde rek moom mooy que ne réewu Sénégal daal di nay soppeeku. ne tamit musta daal di sàkku daal di dajeek union des magistrats ci réew mi di Sénégal comme ñenn ñi nuñ ko bëggee gëmloo Sénégalais yi. ne musta sàkku daal di dajeek benn magistrat ci réew mi di Sénégal. gannaaw li ni mel président Ousmane Sonko daal di wéyal ne
ñenn ci société civile bi nga xam ne dañoo daal di taxaw temm ne dañuy daal di gunge par la force gouvernement bi ngir ñu daal di ànd gouverner réewu Sénégal ba bépp question bi nga xam ne gouvernement bi da koy évoqué ñu daal di leen ci laaj seen xalaat ne d'accord ci tey d'accord ci suba ndax ne ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon daal di téye ay nit di leen doon jàpp te teguñ ko woon ci dëgg waaye teguñ ko woon ci yoon ne ñooñee kenn déggut lañ woon fuñ toogoon lañ toogoon ne mu xaaral ne li ni mel moom moo sabab mu daal di xamal sénégalais yi que ne dinañ daal di dugal ak projet de loi jëmale ko ci financement bi nga xam ne moom la membre société civile bi di daal di jot te muy bàyyeekoo bitim réew ne li ni mel dañ ko war a daal di tere comme niñ ko teree parti politique yu daal di nekk ci réewu Sénégal. ginnaaw li ni mel président Ousmane Sonko daal dinay wéyal daal di xamal sénégalais yi que ne télévision yu mel ni que TFM sans mu citer leen directement que ne ñooñee seen pexe bu sotti woon kon parti bii di Pastef du mës a daal di ñëw au pouvoir ndax ne en 2019 ñooñee ñoom ñoo fësaloon que ne Tuel Oil moom moo leen daal di financé te li ni mel juróon na akub ngantam polémique ci réewu Sénégal ne ñooñee depuis ba waa parti bii di Pastef tàmbalee di amal politique seen taxawaay ak seen jubluwaay moo doon parti bii di Pastef bu mu mës a daal di ñëw accéder au pouvoir waaye ne seen pexe moo sotti te li ni mel moom moo sabab parti bii di Pastef daal di accès au pouvoir donc ne ñooñee buñ mënoon dara ci ñoom kon duñ mës a daal di accès au pouvoir ne li ni mel nag moom moo sabab muy daal di sàkku ci leader yu daal di nekk ci parti bii di Pastef ñu daal di boycotté daal di bàyyi bu baax a baax yenn télévision yi nga xam ne amaluñ benn njëriñ parti bii di Pastef ne bu fa kenn demati daal di fee àddu nee nag moo ngi jaajëfal kii di Amadou Ba bu Pastef bi nga xam ne ginnaaw ba mu demee ci télé boobee dafa amaloon akub taxawaay bu exemplaire waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne bu dépendroon ci moom kese kon benn leader dootu demati ci yenn télé yi di fa àddu ne day défendre parti bii di Pastef. kii di Ousmane Sonko daal di wéyal ne lu leer ba am moom mooy que ne gis na ay clan yu tàmbale di am ci biir parti boobee di Pastef am ñuy dem ci ay kilifa diine naan dañuy préparer ay élection présidentielle 2019 ay élection yoo xam ne xaajaguñ bay ñëw donc ne lu war bépp militant ak partisan bu daal di nekk ci parti boobee di Pastef moom mooy mu daal di delluwaat ci règle de base yi ba noppi daal di tënku ci directive yi nga xam ne moom la parti bi di daal di joxe. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo